si lu jëm si waajtaay fukk ak ñeenteelu édition bis bi nga xamante ni moom lañ jégleel maam Cheikh Ibrahima Fall te ñu koy amal benn fan si weeru mai bu nekk si kilifteefu Serigne Cheikh Khadim Fall mi nga xamante ni bi moo koy organisé ab CRD amal nañ ko si alxames ji si teewaay yëpp mboolem représentant yi nga xam ne ñoo jóge si ministère yi ak service yi nga xamante ne bi ñoom la mbir mi soxal CRD boobu nag ñu amal ko si kilifteefu gouverneur région bu Ndakaaru nekk jamono joo xamante ne bi dina tax ñu xaymawaat li nga xam ne moom la ñu def si at mi nga xam ne moo weesu waaye tamit mbëbët yi nga xamante ne bi moom la ñu sumb ngir édition bi nga xamante ne bi moom la ñu war a amal ren. mu nekk événement bu mag ndax ku ne gis na image yi ay nit ñu bari ñoo fay daje mbooloo nag fu mu daje taxawaay da caa war pour seen sécurité seen wér-gu-yaram ak yeneen defoon nañ ko nag daaw toog waxtaane ko jëfe ko yàlla def ñu toogaat fii ren pour càmbar la ñu defoon daaw waaye tamit xool naka la ñuy sukkandikoo ci lu baax li ñu defoon daaw pour yeesal li ñu war a def ren biñ ko defee nag wone na ne waaw comité d'organisation ñoo ko waxal seen bopp que daaw amuñu woon benn jafe-jafe lépp luñ jëloon ci engagement matal nañ ko sëkk. sëriñ bi sëriñ Cheikh Khadim Fall mi nga xamante ni bi moo taxawal gi ak cant te it nekk ba léegi président comité d'organisation bi ginnaaw bu ma santee bu baax ak gërëm ñi nga xamante ni bi ñooy autorités yi ci mbooleem jéego yi nga xam ne def nañu ko ci édition yi nga xam ne ñoo weesu mu ngi leen di gën a ñaaxaat nag ci édition bi nga xam ne moom la ñu jëm ñu yokk jéego yi nga xam ne moom la ñuy jagleel bis bi. nit su amul lu dul lenn loo ko ci jàppalee dana ko yëg te amuñu nun lenn lu dul bis bii nga xam ne moom lañ def muy sunu matt ci àdduna yanu ko fas yéene koo liggéeyal yàlla sunu borom def ko muy sunu jaamu fas yéene liggéeyal it Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra muy xidma kon noo ngi sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di bëgg nag jàpp gi nga xam ne moom lañ ci jàppoon at yi ñu weesu ba yàlla sunu borom dogal lépp jàll ci jàmm ak salaam. ñi nga xamante ne bi ñoo fi teewal ministère yi ak service yi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal ku nekk it jël na ay engagement jagleel ko bis bi ngir lépp mën a mucc ayib moo xam si wàllum sécurité wàllum hygiène wàllum hydraulique wàllum courant bi maanaam électricité wàllum wér-gu-yaram ak yeneen yi nga xam ne ñooy ni demee yëpp sëriñ bi sëriñ Cheikh Khadim Fall rafetlu taxawaay bi daal leen ñaanal ngir mën a jagleel ki nga xam ne moo di gouverneur bi rek mu daal di yëkkati ndaje mi nga xamante ne bi moo nekkoon kilifa gi